waaw gàcce mënul weesu lii ak baaxul xeeb sa bopp xeeb say mbokk baaxul fàtte sa démb baaxul. salaamaaleykum sama gars yi xam ngeen kii ñu ngi koy wax Abdul Fatawu du juddu 8 mars journée de la femme 2004 dëkk bu ñuy wax Tàmmale Ghana daa mel ni Ghana la tàmmalee de daa mel ni fa la juddoo ay lan moo xew lan moo tax may wax ci waa ji en fait waa ji dañ ko convoqué CAN équipe Ghana yow à 19 ans nga admis gaucher la nag daa mën a fubal mën dribbler mën a centrer mën def transversal macha allah Leicester lay fubal moom mu xool intérêt boppam ne noo bu ñëwee CAN day perte place am Leicester xëy na tubaab bi aussi napp na ko tiital na ko ne ko boo demee sa place day cóol mu sacrifier équipe am gedd nee na du ñëw samedi bi passé ñu fubal championnat ñu carton rouge ko donc fu mu toll nii suspension boobu bu jàllee 10 février la mën a duggaat ci terrain football te CAN bi mu jeex le 11 février jamono jii nag dañu seetlu benn affaire gis ngeen Sénégal bi Sadio Mané dugalee groupe bi nekkoon ci rond central bi kan moo jiitu Abou Diallo ngi gis muy taw di yuuxu ak numéro 22 bi ak xeesaay bi mais sama gars yi juddoowuñ Sénégal bitim réew lu ñu juddoo c'est des binationaux mais nu ñu bëggee Sénégal nu ñu bëggee seen réew xam seen démb moo gën a fort ki juddoo sax biir Afrique ki juddoo réewam jamono ji dañuy seetlu ne binationaux yi nu ñu yeewoo gëm seen bopp noo fekk ci ñu juddoo Afrique seetlu leen ko Sénégal waaye diaspora bi nu ñu sonnee ci politiquement di xeex ndax Sénégal changé ñu ci fekk ci biir réew bi bariwul de donc gars yi dama bëgg ngeen fàttaliku ne garab fi nga ko jëmbat foofu lay meññee nit ki fi mu juddoo foofu la yàlla def sa meññeeb def boo ko xeebee doo gaaw a meññi de néew ma doo meññi nag waaye doo gaaw a meññi boo ko xeebee li dal Abdul Fatawu moo la nar a dal foo dem ñu carton rouge la fii rek ngay ñëw Afrique ñu jàppee la doomu Afrique boo demee bitim réew foo mënti nekk ci àll bi dëkk boo mënti nekk dañ lay xoole toujours yow Afrique nga bokk donc gars yi nañu gëm suñu bopp xam ne ku xeeb Afrique dem bala fi boo soppee Afrique nga ànd ak Afrique dem jëm ca kanam man na woon seen mbokk a ko jar gëm sa bopp dafa jot gëm leen seen bopp sama gars yi nga juddoo fii nga juddoo fële gëm leen seen bopp Afrique war na ci mën a génn Afrique da ciy génn bu soobee yàlla nañu bokk ci ñuy développer Afrique ñu bokk ci ñuy sigil Sénégal ñuy sigil suñu réew wasalaam